La nouvelle destination à Dakar, le Saraba Lounge Soumbédioune ex Kilimanjaro. Attention, le 24 décembre, El Hadj Keita, l'enfant de la Médina. Oui, première soirée après la sortie de Thiofel. Entrée 5000, VIP 10 000. Le 25 décembre, Andendok Baye Demba mooy ñëw le 25 décembre te Saraba ex Kili. Ma ne ko waaw Baye Demba loolu nu muy demee mu ne ma Mbaye Dieye Faye ci biir. Ma ne ko ngani mu ne ma Pape Birahim ci biir. Ma ne ko Baye Demba ngani mu ne ma Aïda Samb ci biir. Ma ne ko Baye Demba ngani mu ne ma El Hadj Keita ci biir. ñëpp ci biir ma ne ko waaw le 28 nag mu ne ma le 28 une grande soirée ivoirienne le 28 décembre oui ma ne ko nag mbokk yi ndax dina yem foofu mu ne ma le 31 décembre ak le 1er janvier Pape Diouf ak Génération Consciente le 31 décembre et le 1er janvier la nouvelle destination à Dakar oui le Saraba Lounge Soumbédioune ex Kilimanjaro attention Pape Diouf et la Génération Consciente le 31 décembre ak le 1er janvier